magalun kumay umara Parang mun ko jiitu woon wees mun ko weesoon fu nañu bun ko wéeti woon dañuy sooyo magal leen jërëm Omaru Cheikh Omar Ndiaye sa sëriñ Cheikh Babou Sakho nee na lu Omar du mooy siré fekk rek ni fantasi man wa hasan na wa tabiran li ma xam ci la Omaru Cheikh Babou Sakho nee na yéemu leen jërëm Omar na def na jaay la waliyan def na jaamoran ci lu wér def na baadiyan xadaru Cheikh Omar Ndiaye sa sëriñ Cheikh Babou Sakho nee na nattale ma jaam bi da gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon maqaama baa ngi ci moom doona loon ripota biru Cheikh Babou Sakho nee na Alaaji Umar Ndaw ndax bindu di mooy ki ko xar joxaan liyu agaan liyu jox fa nen ñeneen ba mu doy hajjaban ci Cheikh Omar Cheikh Babou Sakho nee na del si naa di doon li si laf ci lin waxoon xabul ni mu mel waana ndax tefel xëcc ñoo nuy sawar ci Cheikh Omar Cheikh Babou Sakho neen waaju bég ci lii yaa tax waaju bég ci bis bii yaa tax waana kum sa fuuta futa jublu ni jagaaña mu sax ñiy liggéey mbiram Omar si Pukaar lewet na taxam si Pukaar lewet na taxam Cheikh Babou Sakho neen si Pukaar lewet na taxam say Pukaar lewet na taxam sunu kër gi jaay ñoo aaya tey sunu kër gi jaay ñoo gaaya tey sunu kër maam lañu ñëw tey kon dañuy woy si Pukaar lewet na taxam mos da jànne mer du ko jot ndare waaja mooy borom ko mbiram du safa Omaru Cheikh Babou Sakho ne la Alaaji Umar Ndaw tënkuwul ci benn tariixa tënkuwul ci masadu tam faaw mu benn ci benn ngir ga xam la lu Omaru Cheikh Omar Ndaw moom la yàlla jox solo si moo dara mu xarnu bi moo da tiituru Sénégal laaj na man borom Omaru sama nisa